dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Farba Ngom duggati na ni ruba Les Échos xëy waxee ni yéenikaay booba yëgal ñu ne pôle judiciaire financier démb tegati na tuuba gu rëy ci kaw meerub Agnam booba. journal bi ne parquet bi li muy visé bii yoon ci kaw Farba Ngom mooy association de malfaiteurs en bande criminelle organisée. procureur bi nag yéenikaay bi ne sàkkuwaatul beneen mandat de dépôt. kenn ci avocat yi Farba Ngom yi nag la mu xamle mooy dara beesu fi lanu ko doon tuumaal lanu ko tuumaal ba tey lanu koy toppe it lanuy wéy di ko toppe. waaye l'observateur gisewut ni moom mi ne la main lourde du juge maanaam loxo bu diis gann la juge bi teg ci kaw Farba Ngom. journal bi ne mairub Agnam bi collège des juges d'instruction inculpé ti na ko maanaam tuumalati na ko. yéenekaay bi ne boobale tuuma nag lañ ca wax mooy Farba dafa am nëbb rawale mbaa mu yor alal joo xam ne mi ngi jóge ci crime wala délit. journal bi ne loola ñu koy toppee bees nag juge d'instruction bi di Idrissa Diarra nee na mi ngi am diggante 2020 ak 2024 te ñu ngi ko defee ci bande criminelle organisée maanaam ay defkati ñaawteef yu lal seen pexe ba doxal ko. moom Farba Ngom nag yéenekaay bi ne giseem ak juge bi démb daanaka moog mel la xëyam ndax gaaw. journal booba it dikk ci mbiram bande organisée booba wax ci convocation wu Amadou Sall Ndeye Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké gi tàmbalee loxloo gaay waaye ñi war a lox dëgg yéenekaay boobaa nga mel ni ku naan it mooy waa gendarmerie. journal bi ne ndax GIGN moom deram yàqu na ca Banjul li ko waral mooy ñaari gendarme sénégalais yoo xam ni kenn kaa doonoon chef de sécurité président Adama Barrow dàqe nañu ko ca palais Gambie booba la tax mooy dañ doon sàcc denrée alimentaire maanaam ceeb ak dëwlin ak yu mel ni ñoom ca State House maanaam palais Gambie booba doon ko jaayaat ca marché ba. yéenekaay bi ne numéro yi commerçant yañ ko doon jaay sax fekk nañu ko ci seeni téléphone. l'observateur ne gannaaw njombe jooja nag gendarmerie nationale bu Sénégal daa woowaat ñaari élément am yooyu maanaam rappelé leen ba ñu ñibbisi ñu raje leen dàq leen ci gendarmerie. journal bi ne waaye kenn ca ñooña ñu dàq nag nangu wut dogal bi ndax def na appel maanaam ma ngi koy jéem a dabu ndax nee na lépp lu mu def ci palais Gambie bee supérieur hiérarchique ma ko sant maanaam kilifaam ci gendarmerie boobee. journal bi yeggee ñu nag porte parole gendarmerie nationale ba mu ca jokkoog moom la mu ca wax. point actu moom ma ngay wax ci cour des comptes ak rapport am gi yir coow ba mu génne. journal ba ne mbaadu cour des comptes day duggati ci beneen tempête. point actu ne moom kay yëngu na sax ba noppi ndax buñ sukkandikoo ci Jeune Afrique ñenn nañu bokk ca cour des comptes moomee ña ngay ŋàññi rapport bi ni nu ko defeek lanu ca dëxëñ. journal bi ne loolee ñu ne dem na sax ba jur xaajaloo ci diggante waa cour des comptes googa. ñaari version wu rapport yi wër ci dëkk bi it yéenekaay bi ne Jeune Afrique ak cay wax magistrat bi di Alioune Niane nag journal ba ne weddi woon na loola ne amul rapport bu nu signé wut. waaye journal ba it ma ngay joxoñ ni yëf yi yemook càkkuteefu Guy Marius Sagna gi ngir ñu topp Macky Sall ca kanamu haute cour de justice ñi ñuy topp ci kanamu yoon ngir luubal alalu askan wi. enquête ni ñenn ñaa ngay joxe caution ñeneen ñi di def luñ naan cautionnement ña ca des consignation. muy libération di bàyyi goo xam ne njëg la daa cher ba yegg ci lool ndax yéenekaay baa ngay fàttali ni lu ëpp ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñetti millions procureur de la république nee na jot na ko ci consignation. lu ëpp fukki milliards ak juróom parquet financier roñ na ko. yéenekaay bi andi leeral ci luy cautionnement consignation ak lan la ci yoon wax bu soxalee détournement de deniers publics maanaam luubal alalu askan wi. waxtu woowee lañu libération di yëgal ne directeur commercial bu Sokamus consigné na 938 millions maanaam juróom-ñeenti téeméeri millions ak fanweer ak juróom-ñett am bàyyib nëggandiku ña ngi ko doon topp ci mbiram fond covid yi. ña ñuy tuumaal tëgg wëndeel ci chèque trésor libération ne dig dóorati na ci seen kaw mafia booba. yéenekaay bi ne chef d'entreprise bii di Mactar Sey am ñeen fukki at ak juróom-ñaar ca la bokk. agent de recouvrement bu trésor bi di Oumar Ba am ñeen fukki at it yéenekaay bi ne ca la bokk. ñoom ñépp teg nañu leen loxo ba defeere leen di leen toppee association de malfaiteurs escroquerie faux et usage de faux en écriture publique et blanchiment de capitaux. journal bi ne ab deal lu ñu proposé ñaari homme d'affaires yoo xam ne atum 2023 lañ wax ak ñoom ngir ñu encaissé chèque trésor bu juróomi téeméeri millions waroon caa am 40% maanaam téeméer bu ne ñu am ca ñeen fukk. yéenekaay bi ne nañ doon doxalee seen deal booba nag mooy Mactar Sey moo doon toppandoo baatu trésorier général. Oumar Ba moom moo doon joxe chèque frauduleux bi bu ko defee ñu fay xaalis booba ñu séddoo ko lekk dem toog. waxtu woowa ca Les Échos kaba nga naan toogaay jeex na. yéenekaay booba yeggee ñu taxawaay wi taskatu xibaar yi nar a am ngir janoog ministre de la communication mi nu jàpp ne li mu bëgg a teg seen kaw du lenn lu dul forfaiture maanaam jaay doole. yéenekaay bi ne kap nag jël nay avocat ngir ñu taxawu entreprise yi nga xam ne ministre de la communication daa dal seen kaw ñii mu tëj leen ñii mu jox leen ni sommation wala notification. journal bi ne kenn ku ne ca yooyele entreprise dana dem déposer
ji recours ca kanamu cour suprême ab siti nit di toogaanub ñaxtu fas yéene nañ koo amal ca buntu ministère de la communication. ca Vox Populi kap naan lu ëpp tuuru jot na sëkk nag ñépp ñu yëngu ci méccam tasum xabaar joxante loxo ñu mobiliser wu janoog lii ñu bëgg a teg ci sunu kaw te du dëgg du yoon. laas nekk ba ngay mobiliser fas yéene janoog ministère de la communication dogalam bi nu jàpp ne teguwut ci dëgg teguwut ci yoon. Amnesty International waxtu woowa di artu nguur gi ci àq ak yelleef ak ni nu ko war a sàmme te itam moytu yegg ci ñaawte fi Macky Sall def. réew mi quotidien ne loola yépp ñi ngi ko dëxañ ci rapport boo xam ne nag yéene kaay bi ne rapport accablant la maanaam bu taqar ripp kilifay réew mi. ca booba lépp journal Seydi Gassama ak ñemu sékkal Amnesty International googa di dellu si ci ñaawteef yi fi Macky Sall def ni mu tënkee woon àq ak yelleef liberté d'expression rawatina. Seydi Gassama ne loola yépp nag di ñaawte fi Macky Sall yim tuddee dérive bëggatunu cee yegg. ca Vox Populi nag moom Seydi Gassama ma ngay wax bu ñu bañee yeggate ci ñaawte fi Macky Sall yooyu ana naka la ñu war a doxalee muy yedd ñi jiite réew mi tey naan leen ku yor nguur danañu la critiquer waaye boo bañee critique yooye nag danga daanu ci pax mii di paxum jàpp ñépp dugal ci kaso yi. Amadou Gueye njiital UNIS waxtu woowa ca booba lépp yéene kaay ma nga naan li ñu war a jàpp juge ko dëgg kay mooy wor gu rëy gi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye def ci seen mandat bi ndax fi leen nit ñi doon xaar ñëwuñu fa. mu ne wor gi dëgg nag mooy ne fi di wax waxi haute cour de justice. Babacar Mbaye Ngaraaf ma ngay wax ci déggoo bi kilifay réew mi bëgg seen digg ak syndicat yi mu ne waaw bëgg nañu pacte de stabilité sociale waaye pacte de trahison sociale moom musal leen ñu ci. Sud Quotidien ne fête du travail 2025 bi moom école yeeg média yi ñoo gën a bari càkkutéef ndax seeni jafe-jafe gën a fës yéene kaay bi ne fête 1er mai wu ëllëg bi ñoom ñoo cay gën a ràññeeku. Le Quotidien naan 1er mai bi de 1er mai bu nar a wex xàtt la booba lépp journal yitte woo ci bés bi nu jagleen liggéeykat yooye ñi ñàkk seen liggéey ci nguurug Diomaye ak Sonko. Boubacar Fall mi coordonnateur kuréel ga leen jaboote ma nga naan 1er mai bi moom dëj collectif la maanaam dëj bu ñëpp bokk yéene kaay booba junjee noona jafe-jafe yi ñi ñàkk seen liggéey di dund ak seeni njaboot. ña Abdoul Mbaye jaboote ci wàllu politique ñu bokk ci acte di alliance pour la citoyenneté et le travail yéene kaay Madiambal Diagne boobaa nga ñuy yeggee it seen xiiroog ngaayoo gi ñu nekk te dara waralu ko lu dul Ibrahima Thiam mi ñu tànn ngir mu wuutu Abdoul Mbaye mooma. réew mi quotidien ne coow lu rëy kay la tànnee fub Ibrahima Thiam booba jur ca parti Abdoul Mbaye booba di acte. juge Moussa Dé moom yoor bi naan war nañu koo delloo àqam ak yelleefam réhabilité ko gannaaw arrêté cour suprême bi neenal dogalu cour d'appel bu Kaolack mi seetaloon promoteur bi ne woon it ministre conseiller Macky Sall Modou Ndiaye Rahma ci lu soxal terrain wu ñaar fukki hectare ba ca 5-5 ak marché bu Medina Baye Niass yéene kaay bi ne ñetti fan weeru mars atum 2025 juge Moussa Dé dafa joxoon ab requête cour suprême ngir sàkku ñu annulé lim tuddee excès de pouvoir ci mbiram Modou Ndiaye Rahma mooma yéene kaay bi ne ëttu àttekaay bu mag booba di cour suprême nag jox na ko dëgg moom juge bi journal bi ne kon la ca war a topp mooy ñu réhabilité ko moom juge Moussa Dé mooma. waxtu woowa ca Walf Quotidien Jean-Michel Sène directeur général bu ASER ma nga naan nous sommes dans l'action et non dans le bavardage maanaam ca liggéey la ju ne newuñu ciy wax. Tribune moom ma ngay wax ba tey ci yokkuteb salaire bi ministère du travail dogal ci ñiy liggéey ci kër yi journal bi gis ca booba lépp dogal populisme ak manipulation ca L'Info it Cheikh Oumar Diagne def ca njàngat wax li waroon a jiitu booba lépp dogal ngir ñu bañ a daanu ci populisme. Laas moom ma nga ca politique yégal ñu ne parti Moustapha Niass bi wàcc na Amadou Ba ndax seppeeku nañu ci coalition jàmm ak njëriñ Moustapha Niass di ko dëggal ca booba lépp journal moom mi yéene kaay booba tuddee le dernier des Mohicans ma nga naan xel xalaatul AFP ab parti di ko direeti di ko remorqué ñuy jëm ci élection lu mu mën a doon. L'Info naan lu mu ci mën a doon daal jàppale na it Samuel Sarr lànkalati nañu ko bàyyib négandiku yéene kaay bi ne bii mooy ñetti yoon ñu koy gàntalal càkkubteefu liberté provisoire moom Samuel Sarr mi yaa gise moom L'Observateur dinu xabaar ne wuy ji woon na démb cybersécurité gannaaw plaintub Mame Mactar Gueye bu Jamra moom waykat bi nag yéene kaay bi ne bam janook enquêteur yooye weddina lépp lu nu koy tuumaal jëm ci wàllu provocation wala transgression. Augustin Senghor it mënees naa jàpp ne weddi nanu ko ndax yéene kaay bi di L'Observateur ma nga ñu naan réunion ub Kaolack bi jëm ci assemblée générale fédération sénégalaise de football bi ñu dëkmal lanu ca wax daal mooy tout sauf Augustin. waxtu woowa réew mi quotidien sport ak tribune sport di ñu yeggee jaloore ju rëy ji Paris Saint-Germain def ca Arsenal muy demi-finale Ligue des champions aller ba ñu gagné benn bal ci dara. Coupe d'Afrique ku jigéen ñi di CAN féminine 2025 yi réew mi quotidien ne Sénégal joggati na Guinée ndax 8-1 lañu leen dóor maanaam juróom-ñetti bal ci benn ñu taxaw ca loola ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.